rôle bi nga xamante ni jigéen mësta dañ di ko joué ci biir diine islam mësta dañ di ko joué fii ci xidma bii nga xamante ne mooy liggéeyal islam te soxna si nuy waajal bisam bii mu daan def naka jekk kon di duggaale ci biir leeral boobu ñuy leeral ci rôle bi nga xamante ne naka jekk jigéen mësu koo ñàkk mësta dañ di ko def may wax ni yàlla bi mu diglee ni na ngeen jëkkante lu baax fastabiqul xayraat yi delluwaat na saabiqu ila maxfiratin min rabbikum na ngeen jëkkante njégalu seen borom delluwaat na saari'u ila maxfiratin min rabbikum njëkkante kooku mu digal góor ak jigéen a ci yam maanaam amul xel ji amul góor waxul góor gi bàyyi jigéen ji waxul jigéen ji bàyyi góor gi kon jëkkante ay ngëneel ci wàllu xam ak jëfe ak farlu ak def lu baax loolu góor ak jigéen la ci suñu borom yow moo tax mu ne wa man ya'mal mina saalihaati képp ku def lu baax min zakarin aw unsa góor wala jigéen fala wa huwa mu'minun ànd ak pas-pas def lu baax moo xam góor nga mbaa jigéen nga ànd ak pas-pas loolu la ab sart la ci bu ci am solo wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayaatan tayyibatan mooy dinañ ko dund gu tey wala najziyannahum ajrahum bi ahsani maa kaanu ya'maluun dund gu tey gi nag bu ñu ko waxee nit ñi mën nañu jàpp ni ay tabax yu rafet la mbaa kër yu rafet la mbaa ñu jàppee ko ay oto yu rafet mbaa alal ju bari waaye déedéet dund gu tey dalu xel soxna sii ñuy waxtaane tey foo ko mas a fekk boo foo ko mas a gis bañ mu ngay jëkk gis te mën naa am sax mu daan jànkoon rek li ñëpp yi jànkoon te muy am lu mu bëgg te amul waaw waaye dalu xel bi suñu borom wax ñu faral na fi yàlla xayatan tayyibatan suñu borom feeñaloon na ko ci ay melokaan delluwaat ne ma ya'mal mina saalihaati képp ku def lu baax min zakarin aw unsa wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadxuluuna al-jannata wa laa yuzlamuuna naqiira ñooñu dinañ tàbbi aljanna te lu toll ni naqiir kenn du leen ko manqué loolu ci seen jëf loolu tax kon buñ xoolee ci alxuraan cër bu góor mas a am ci lu baax gis nañ ni yàlla jox na ko jigéen ci biir alxuraan ndax sayyidatuna Maryam mooy juróomu jigéen moom la suñu borom nekk dina is qaalat imraatu Imraan rabbi inni nadartu laka maa fi batni muharraran fa taqabbal minni innaka anta samiul alim muy mel ni mbaaxu sayyidatuna Maryam ak feeñ gi sayyiduna Isa feeñ ci moom lépp ñu ngi bàyyeekoo ci ñaanu soxna soosu yi nga xamante ne dafa wax ni sama biir mi kat li ma ci yor jébbal naa la ko yàlla jébbale lu juddoogut nga jébbal ko yàlla loolu effort la boo xamante ne jigéen ko jëkk a def loolu mat di bàyyi xel naka noonu sayyidatuna Maryam moom yi nga xamante ne moom la yonente bi wax ni ku dul Maryam ak doomam Isa boo juddoo seytaan dana am ci yow yoon dana am ci yow yoon dafa wax ni nit bu juddoo rek bu ne cëpp rek seytaan bi ñëw cuq googu moo war nit bu juddoo rek yooxu lay jëkk a def ba mu des Maryam ak doomam Isa ñun moom wa inni u'iizuhaa bika wa durriyyatahaa jooju te suñu borom nangul ko tax na ñoom seytaan mos a am ci ñoom aw yoon ma ni Maryam moom it ba tey Zakariya ab yonente la moo ko yar waaye nag teewul mu jëlee ci moom leçon jël gi leçon mooy Zakariya daan def saa bu ñëwee ci sayyidatuna Maryam dafay fekk fure boo xam ne fure bi kenn mënu ko gis ci at bi bu dee jamono noor mu fekk fure boo xam ne nawet war a am jamono nawet mu fekk fure boo xam ne ci noor war a am mu ne ko wax yaa Maryam anna laki haazaa lii fan nga ko jëlee qaalat huwa min indillah mu ne ko lii di ci yàlla bàyyi ko inna allaha yarzuqu man yashaa'u bi ghayri hisaab li mu doon ab yonent li kii doon jigéen jëlee na ci moom leçon daal di ne hunaalika da'aa Zakariya rabbahu daal di ne foofu nag moo tax Zakariya daal di dem nag ñaani borom ni ko màggat naa sama soxna màggat na dawul am doom waaye war ngaa mën a may doom ni nga mën a maye kii lii ci jamono bi ba ñaan googu kon ci la ko suñu borom wuyoo ba may ko Yaxya nga xam ne kon moo ko yar doonoon sëriñam waaye en même temps jëlewaat nañ ci moom leçon ci delluwaat ci yàlla bu wóor a wóor kon loolu lépp nii ci liggéeyu jigéen la bokk bu jàllee soxna Xadija li nga xam ne moo nekk soxna si yonente bi si mu jëkk a yor mu doon ku daan participer ci wàllu économie réew ma ab commerçante la woon boo xamante ni mbooleem xale yu góor yi ci dëkk bi di daan ñëw di jël si ci moom ay marchandises dem di ñëwaat di andi kooku kon participation buñ soxla jigéen def ko ci wàllu économie rek léegi indi soxna Xadija teg naka noonu participation buñ soxla jigéen participer ko ci xel mu rafet jëlal soxna Xadija nga teg soxna Xadija xel mu rafetam ci la tànn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga denc ma yonente bi nangul ko jafe-jafe bu yonente bi masaam bu ñëwee dafay dalal xelam ba mu fàtte jafe-jafe boobu moo tax mas naa ñëw ne ko dama tiit sama bopp mooy bi nu wax yu gi doog génn wax yu gi doog a feeñu mu ñëw tiit di lox ni ko dama tiit sama bopp
soxna Xadija ne ko déedéet yàlla du la gàcceel mukk ci àdduna ndax jikko yu rafet yi ma xam ci yow da nga jokk bokk di fekk ku néew doole nga di ko gàdd di dimbali nit ñi ci lépp lu baax dañ la wax nga wëj di berteel gan yu baax yi mën taa ne yàlla du la gàcceel ne ko yàlla du la gàcceel mukk loolu lépp ni day tekki ni jigéen taxawaay bu war a taxaw boo ko taxawee day làng ak góor yi fu góor taxaw waaw boo defee référence yooyu nag di ko fàttaliku léeg-léeg ci baax soxna Xadija soxna Aïcha radiyallahu anha ci ak ngëm gu dëgg donc ak participer ci wàllu xam-xam wàllu politique ku ne xam ne ni maanaam ab yemukaay la ci Ummu Sulaym moo nekkoon way juru Anas ibn Malik mi daan tuddee xaadimu rasulillah Ummu Sulaym moo nekkoon way juru Anas ibn Malik mi daan wooyee xaadimu rasulillah Ummu Sulaym moom ku ñuy wax Abu Talha moo ko yor waaye sababu jébbalu Abu Talha ci Ummu Sulaym moom la bàyyi ko ba tey kon jigéen effort bu def na ko ci diine ndax fexe ba nit dugg ci diine te yonent bi noonu yàlla gën ci yow kenn képp moo gën ci yow way xonk jullikaat yi waaw léegi nag soxna soosu ginnaaw yàlla moo gindi borom këram boobu ba mu du gis ndax borom kër bi daf ko bëgg fekk ne dafa bàyyi ko woon ci ab sëy ba am ci Anas moomee ba mu ñëwee di ko bëgg si mu ni ko waaw yow xanaa xamoo ni lii ngay jaamu nii du ak garab la mu ni ko waaw mu ni ko ruusul di jaamu garab ba rek daal ni ko bëgg gi nga may bëgg daal lenn mooy sax can sama diggante yow mooy jébbalu saa boo nangoo seere yàlla rek la buur Muhammad ab yonente la mooy can soxla moo ci yow dara léegi mu ne ko xaaral ma xool sama xel ba mu demee xool xelam dikk ni ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah soxna si ni Anas demal nga fasal ko soxna demal nga may ko soxna si bokk am na soxna si wax na si bintu Kaab ci ansaar yi bokk doon jàmbaar fekkee na xarit Uhud fekkee bay'atu ridwaan fatu Makka yow ma xoolee li si fekkee bay'atul Aqaba mu Musaylimatu Kazaab bi mu wootee ni ab yonente la ndax dafa ñëw ci yonente bi jébbalu bi mu jébbaloo dem daal ni lii yaakaar naa ay tricas la daal di déclaré damay itam dañoo boole yonente bi maag Muhammad lañu boole nëbbu bi daal di bind lettre yonente bi ni ko min Musaylimata rasulillahi ila Muhammadin rasulillahi amma ba'd fa inni ushriktu fil amri walakinna Qurayshan qawmun ya'tadun mu ne ko lii lettre ñu bàyyi ko ci Muhammad mi ngi bàyyi ko Musaylima mi yonente bi yàlla bi lim ci Muhammad yonente bi yàlla di la xamal ni mbir mi maa ngi yow dañ ko boole waaye yéen waa Quraysh da ngeen bàyyi baaxoo di jalgati ay mbir yonte bind bismillahi rahmaani rahim min Muhammadin rasulillahi ila Musaylimatal Kazzab yonte bataaxee mi bàyyi ko ci Muhammad mi yonte yàlla jëm ci fenkat ni ko fa innal amra bi yadillahi yu'tiihi man yashaa'u wa laa tubarri'u waaye nag ci biir loolu yonte bi dafa yebal benn xale bu rafetum xel ku ñuy wax Habib moom di doomi soxna si ma doon tudd léegi muy Nasib bintu Kaab moom Habib ibn Sayd moom nag la yonte bi yàlla ne ko demal nga gëstu ma ay mbiram nu demee boo ko mënee delloo si ci dëgg nga delloo si ko xale bi doon ko ñeme doon ko gëm di ko Musaylima gisee yàlla ni kii dama koy rey daal ni ko laaj ko ni ko ndax gëm nga ni Muhammad ab yonente la mu ne ko waaw mu ne ko ndax gëm nga man ab yonente la mu tax-taxlu wan ko ni ko li nga wax dégg mu waxaat ko ni ko gëmoo ne gëm nga ni Muhammad ab yonente la mu ne ko waaw mu ne ko ndax gëmoo ne man ab yonente la mu tax-taxlu waat wan ko ni ko li nga wax dégg moom Musaylima jàpp jël jaasi def saa bu ko laajee mu gàttal mu dagg benn ci cëri ba xale bi noonu faatu waaye bi faatu yaay ji dafa wax ni man laal ndox képp du ma ko defati te du dama fayu sama deret ji ñu rey li ci gën a Musaylimatu Kazaab rek du ma sang noonu bi xaswatu Ma'rakatul Yamaama déclaré xare bi Yamaama léegi soxna si ànd ak doom ñuy wax Abdullah dem di xeex ba jam nañ ko fukki jam-jam ak ñaar dagg ab cëram waaye ginnaaw bi ñu reyee Musaylimatu Kazaab mu ne li ma waat wàcc na daal di dellu ko nag ngir wane rek ni domaine yëpp jigéen participé na ci domaine yëpp jigéen participé na ci Maam Jaara soxna Jaara Fulla mooy référence bi ñu gën a jege ci référence moo Maam Mor Anta Sali ca xare bu mag bu mu woote woon ca booru Porokhane ci booru Nioro muy tolloog ay 1861 boobu la dem mu doon jëmm joo xam ni référence la ci xeeti jaamu yàlla yëpp waaye doon it royukaay ci jëflante bu rafet moom soxna Jaara doon royukaay ci nu mu ànde woon ak Maam Mor Anta Sali royukaay ci lépp moom soxna si mën nañ ni Serigne Touba amut morom mbirum suñu borom waaye ñàkk morom gi matuk soxna Jaara ma nga ci biir ndax moo baaxoo woon di leen dajale di leen waar ci diine di leen nettali xikaayaatu saalihiin yi ba la ci sëriñ bi ma sant léegi boobu doonte duggagul ci daara ji sax tam la jàng xam-xam da daan jël kàddu yooyee muy àgg jaar ci nopp bi di jàll ci xol bi mu di ko jëfandikoo ci moom sëriñ bi kon mën naa ni ñàkk moromu Sëriñ Tuubaa liggéeyu yàlla waaye matul soxna Jaara ngi ci biir
liggéeyam ñu ci biir lépp nag daa mat di bàyyi xel bu baax loolu lépp lu ñu tekk mooy jigéen participer na kon ci wàllu économie participer na ci wàllu social participer ci wàllu culture participer ci wàllu politique ba ci tasawuf sëriñ bi ñu ngi ciy nettali seen soxna soo xam ne dafa jël doomam jox ko benn sëriñ tasawuf bu koy tarbiya xale bi dem ci géej gi lab ba mu labee ñu ne soxna si ni mu bëgg doom ji xamu ñu koy waxaloon waaye sëriñ ba mu ànd ak mbooloo ñëw ci soxna si di ko defal di ko wax ni ko daal léegi yàlla moom lu mu joxe jël ko it noonu la demee da ngaa war a muñ naa mun lu mu doon mun ko sa doom dafa lab loolu yàlla du ko def mun ko da ngay muñ rek ndax yàlla nangam naa mu ne ko déet yàlla defut loolu lab mu ne ko waaw mu ne ko loolu yàlla def loolu bañ waxee wax di ko defal jàppandi ko mënta dégg mun leen yàlla defut loolu bañ sonnee ba sonn mun leen nañ dem ngeen woon fa mu labee ñu ko nañ dem bañ demee ba ni ko fii la labee mu woo doom ji ca kaw doom ji wuyu ko daal di jóg ni ñoo kenn mu jàpp loo xam ñu def sëriñ ba daal di gàgg daal di ne imam Junayd waaw lii lu nga Junayd ni ko ma wax mu ne ko waaw mu ne ko lii may wax ni sëriñ bi nekk ci ma bi moo la daal di kamil Junayd ni ko ma wax mu ne ko waaw mu ne ko yàlla day def boo àndeek moom ni nga war a àndeek moom du def dara ci sëñ ci yëngal du def bi nga ko nee sa doom faatu te yëgu ci dara moo tax man loolu mënti nekk faatuwut doo ko yëg ma ni kon martaba yi gën a kawe ci lu nit di am diggante ma borom mooy ak nubuwa te nubuwa googu sax am na ci borom xam-xam ku mel ni Ibnu Hazm koo xam dafa sukkandiku ci aay yi yàlla wax ci alquran ni yebal na Jibril ci Mariam mu ni kon jigéen dana doon nabi fi toll ne am na ci borom xam-xam yoo xam day wax ne jigéen dana doon ab yonent ndax fa arsalna ilayha ruuhanaa la muy tekki mooy Jibril lañ yebal ci moom Jibril nag ci ab yonent lañ ko am yebal kon léegi kon Muhammad kon Sayyidatuna Mariam ab yonent la donte le ñëpp dëppoo woon ci it waaye li nga xam ne moom dëppoo nañ ci martaba bi topp ci nubuwa muy as-siddiqiyya moom dafa sax ci alquran ulaa'ika an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina nga xamante ne bu nubuwa jàllee siddiq moo ci topp yàlla saxal na ci alquran ni jigéen moom daan dem siddiqatu ndax mal masiihu ibnu Maryama illaa rasuulun qad xalat min qablihi rusulu wa ummuhu siddiqatu loolu dafa sax ci alquran ni kon bu fekkee nubuwa gee werante nañ ca ne jigéen du ko doon siddiqa bi fës ci ak nubuwa rek sax na ne jigéen dana ko doon waaw kon loolu sax na ci alquran kon nag loolu yi la ñuy sàkku ci jigéen ñi ñu jël référence yooyu ba jamono bi ñu toll nii ci wàllu économie wàllu politique wàllu social wàllu culture wàllu tasawuf wàllu ruux jaamu yàlla loolu lépp ni ñu ngi koy sàkku ci jigéen ñi ba léegi ñu bàyyi xel ne am nañ ci référence yu leer yoo xam ni ñi mës a taxawal adduna daal jigéen ñi ñu ngi ci biir te bañ a jël ay royukaay ci ab tubaab bu xees jàpp ni ab xeesal moo ko tax a jàll dem di xeesal su mbaa ngay fab kawar guddi di ko takk ci sa bopp ngir jàpp ni kawar guddi tubaab bu la rawee ci adduna yi réewale kawar guddi réewale ab xeesaay référence yi tax nit rawee nit nag ñu ngi fii ci suñu biir suñu borom jox mu mel ni soxna si nga xamante ne bis bi moo ko jagoo ba tax ñu bëgg a waxtaan ci xidma ba noppi nag di ci indi cërub jigéen ci xidma ak cërub ci diine muy soxna Maymunatu bintu Cheikh Khadim dafa participer ci xidma bii nga xamante ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa ni ci mbokkam yëpp participer ni ci góor ñi participation yu toll noonu soxna si def na ko ndax lañ daan def muy sanc ay dëkk soxna sanc na ab dëkk bu fekkee ni léegi xëcc am ndox la pour mbooloo mën caa ñaan soxna si bën na ab forage mbooloo ci jël bu fekkee sanc dëkk la fexe ba courant dafa am soxna si fexe na ba courant am dëkk bu fekkee wàllu sanc ab dëkk la fexe ba nit ñi di fajo seen wér gu soxna si dina hôpital bi dëkk ba ñu di fajo kon léegi lépp lu ñuy liggéey def daaree alxuraan ñuy jàngale kon lépp loo xamante ne mas na ko liggéeyal diine di ko liggéeyale Serigne Touba soxna si loxo ma nga seen léegi ci biir loolu booleeg nag kon sanc na ab dëkk jàngale daara nga fa ñu jàngale alxuraan def na fa ab hôpital goudron na ko mu àgg def na fa courant def fa ndox kon participer na ci wàllu diine participer ci wàllu société participer ci wàllu économie te loolu mu def kenn du ko def nga si jëm bopp ku mu def kon rek nit ñi tax kon ma nga ne léegi ci biir xidma boobu nga xamante ne moom la bàyyam Cheikh Khadim woote woon radiyallaahu anha boo léegi nag jënd soxna si boppam doon roytee moom ci jëm bopp nag maanaam forme soxna si rek
doy na roy ko ci ku bëgg a roy aw melokaanam bu feeñ bu waxee royteef la ci ay waxam bu jëflante royteef la ci ay jëflanteem radiyallahu anha soxna si doonoon ab yemukaay ci makaarimul axlaaq muy jikko yu rafet mooy li ma waxoon ni jikko ju rafet joo xam ni jamono bu ne loolu Sëñ Bay Jaxate wax ne amaanaa nga gis gaa yi ñuy reek a bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko dañuy dox dina bokk na bii tawat te koo gis ci ñoom as cagarlee na ko ku ne xam ne nit mënta judd ci àdduna ba génn àdduna nekk ci ay bànneex te foo ko mas a gis bañam kon dund loolu la daan dund mooy jikko ju rafet joo xamante ni jamono bu ne nit ki jikko ju rafet lay gis ci moom ak lu ko mën a métti ci biir moom muy jokku bokk diggante moom doomi Sëriñ Tuubaa yëpp dafa rataxoon foo ko fekk da nga jàpp ne kii la gën a xarit rek man xamoon naa ko mu daal def ñu ko région bu mas na waa fekk am fa ñetti fan boobu lu fa xewoon nii ci kër gi te noonu yi mu jaxasoo si ñun da jaxasoo ñëpp loolu moo waral ñëpp warmaal ko ñu bokkal Sëriñ Tuubaa warmaal nañ ko état bi warmaal na ko tey bi warmaal ko ba cër bi nga xamante ni am na ko ci jamono bii mu toll maanaam jigéen ju fi mas a jaar te représenté dina ci dara rek soxna si sa taxawaay la taxaw radiyallaahu anhaa ñu ñaan suñu borom njaboot bi mu fi bàyyi yàlla suñu borom sàmmal ko lépp lu mu ci yéene woon suñu borom defal ko njort mu doon loo xam ne nag jamono bu ne ñu koy bàyyee xel jigéen ñi soxna May bi ñu fi jógee bëgg demoo Njaay référence mel ni la ci côté yëpp léegi kon jigéen xam ne fu ne war na fa mën a àgg te am na ci tegtal ci loolu am na ci dalil doon Sëriñ Tuubaa yàlla defal ak dégg ak topp ak jël di leen sant yéen itam suñu fàllu di leen gërëm ndax bari na xam-xam bu jàll te yéen a ko jàll boo ngeen ko bàyyi woon day tàncu fam tàncu rek kon jàll ngeen jàll xam-xam te yonent bi waxoon ne ballighuu annii walaw aaya na ngeen rafet njortu ci ni kon yéen a ngi ñu tabbee googe ñaan suñu borom defal taw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu